ñëw nii bu del see fond bi nga xam ne moom lay dajale muy sunduqul xadaraat yi xam ne demoon na Dakar ku ne xam na ne Sanga Barham def na ci lu rëy loo xam ne nii dégg gu mu ko def loolu mu jàpp itam dafay ñëw ci ñun ñu bëgg a def li arab di tuddee joodul xilli mooy góorgóorlu ba sa dayo góorgóorlu em nga dajale lu tuuti te lii day laa am waa bi ma koy amaat maa ngi doon bëgg a dee waaye bëgg rek tànkam mu teg ko ca kër ga ndax waliyu la doomi waliyu la seetam waliyu la léppam ilaa la lu bàyyi ko ci Cheikh Ibrahima bàyyi dafa wax ne lépp lu yàlla am la ca gën yàlla tànnal ma ko mu ñeexal ma manoon ñun ñooy fóot say dàll yàlla la sellal parce que muñ àgg ca dayo ba te tey bi may dem ci moom dama ne ko dama waxoon gars yi ci biir oto bi ne leen su ma demee na man du ma wax parce que am na lu ma dégg ci moom bi ma ñëwee itam nag moo ko dama ne ko man kat dama doon du ma wax waaye bi ma ñëwee daal man damay egg seen gët ak bàyyi ñes xëy mi ci yow bi mu waxee ma gis ne kii benn élément la boo xam ne ci Cheikh Ibrahima défendeur la boo xam ne dafay défendre xadara bi défendre maarifatu billahi défendre taliba yi défendre sax pays bu mag bi di ko défendre kooku ku ko bañ rek Cheikh Ibrahima Niass ni bañ wala ku ko bëgg mun nañu wax ne kooku bàyyi nga bëgg parce que liggéey kat ak Baye Niass di def loo mënut di wax ci xam-xam loo xamul di tëbb ñoo xam ne wóor na la ne ñii xof ci ronam kenn ku ne si ñoom moo la man kooku wax dëgg yàlla soo ko xeebee wala nga bañ ko rek da ngaa am tey kuy defaree bañ defar la waaw buñ la defaroon da ngay wax ne alhamdulilah parce que nit ki buñ la defaree li njëkk a génn ci yow mooy kañaan da nga daje téeméeri taal yow ñi óyla taal yow bàyyi te fekkee jànj ak kañaan mu ngi sax seen xol yi nga gis nam gànjam xaaxaamam mën a tooñ mu ngi sax seen xol yi pakkaat mën a weddi mu ngi sax seen xol yi parce que amuñ ko lu ruuj gëj yooyu ci xol bi mais man koo taal ci safarawu naarullahi al muqaddatu allati